Malick Thiandoum waa ab journaliste la. journaliste la waaw journaliste la bu nekkoon RTS ñu dénkoon ko it wàllum tàggat yaram. d'accord mais journaliste la. doonte bu mu jógee RTS am ay jafe-jafe mu jóge fa jaar seen TV mu xam am ay jafe-jafe mu jaar ITV mu jami jafe-jafe mu jàll TFM mu ngi see jafe-jafe ya. parce que li nga wax yëpp laaju ma la ko de yow biographie bu Malick ku la ko wax loolu fi ku la laaj fi Malick Dia xam nga ala day doon. le meilleur chroniqueur la. donc c'est le meilleur wóor na yàlla. da ngaa bëgg a wax ni kon Malick da ngaa bëgg a wax ni Malick ay jafe-jafe. non non alaaji nag yow ku la laaj lii lépp. jaar-jaaru Malick ay su soxla damay dem invité ko. da lay jàngat da nga koy dégg. waaw baax na. bisimilah mesale bisimilah. kon nag moom mu doon mooma. waxi jafe-jafe moom duutuma ko waxati. et puis it waxi payoor groupe Futurs Médias gàcce la ci ñoom. gàcce mooy. gàcce mooy ñoom seen bopp ñoom ñooy taxaw di ñu wax kan mooy Youssou Ndour. waaw mooy dañ leen a dañ leen jënd si am na ñoo xamante ni dañ leen a jënd maam dañ leen a ñëw jënd leen ni ah yow ka gis naa ne yaa ngi dox kaay fay di la fay xaalis bu baax. nga ni ñëw ma ñun la looy fay ngay nangam ñu ne mën nañ koo def ñett. waaw ñoom ñoo koy wax. naan la ma doon fayeeku de man fayeeku nañ ma si nangam di wax salaire yoo xam ne ñu ngi leen koy jox. et puis di wax ni aide de la presse bi Youssou Ndour xamul nu ñu mel bu ñëwee dinaa jox leen employé yi te it ñoom nee nañu ñoom ñu ngi war a bu ñu war a fay le 5 maanaam le 20 maanaam fayeeku nañ seen le 5 bi fayeeku nañ ko le 20. avant weer yi di ñëw. avant weer wi ñëw dañ koy fayeeku maanaam dañuy jékki-jékki rek message ne teen ñu xool ni dugalal nañ ma sama salaire. léegi nag ki nga xamante ni moom lañ dénk loola moom kooka nee nañ day fay ba matal daal tàmbalee fayaat kooka loolu rek day liggéey day fay. waaw ba pare bul fàttuwaale bu ñu leen fayee ba année bi jeex. ñu fay leen seen 13e mois. seen 13e mois. waaw maanaam boo ñaa leen. waaw taxawu leen taxawaay bu rafet. kon nag tey jii bu fekkee ni affaire yi nee nañu seen patron fayu leen la ñu génn naan bopp ba léegi dañoo nekk si jafe-jafe suñu patron fayu ñu waaye léegi ku leen teg jafe-jafe yi. nguur gi la wax. nguur gi lu seen yoon. impôt yi. déedéet impôt yi ñoom seen yoon nekku si ndax ñëwul leen xam nga lu doon indi jafe-jafe yi. ñun leen ñun de dañuy amee ay bor kaay leen ñu cotiser ñu fay bor yi. wala kaay leen nangam mais kenn laaju leen dërëm. waaw génneeguñ dara de. ba léegi it gisuñu benn patron presse boo xamante ni dafa jaay dara si rajo bi wala table de message wala dara jaay ko pour fayee impôt gisuñu ko. gisuñu it mu génn dërëm joxe gisaguñ ko. kon lan mooy jafe-jafe bi. ah mais état lañ ko xëpp. déedéet dama ni comme ça tey jii bu fekkoon ni nee nañ Youssou Ndour. waaw man xam naa di ngay wax kay maanaam bu fekkoon dañoo jaay ab portable sax. kay daan ni fay nañ ci lii. waaw kay waaw xam naa li nga wax. tey jii bu Youssou Ndour war na fay 1 milliard. employé yi mu ne leen 1 milliard bi kat ren mu ne leen ko mën a fay jox naa ko gouvernement bi may leen ma ba nangam. waaw kon su boobaa kon sax war nañ koo mën a may. waaw. tii war nañoo mën a toog ñetti weer yoo xamante duñ ko fayeeku te dañ koy liggéey. seen ngor waroon nañu ndax noos gi ñu nekkee woon. ndax noos gi ñu nekkee woon te dawuñu liggéey. ah kay ñu ngi liggéey kay. ñi demoon nañ bay créer ay seetu bi ak ñi nga fay jaar ak ay tàngalu ba ak lu ne pour nga fay jaar rek léeg-léeg. ah oui loolu lépp liggéeyuñ ko kon dañoo boo ànd ak nit ki nee nga mu ngi neex nga koy tagg bu fekkee day naqari da ngay muñ. te ngeen xam ne jafe-jafe amagul. patron de presse yi nañu fay employé yi bu ñu bëggee fayeeku nañ si génne gouvernement bi. nañ xam ne gouvernement bi xeexuñoo ak moom. jotuwuñu gouvernement dara nañ taxaw ni ko fay leen ñu sunu impôt wala ngeen fay leen ñu sunu salaire wala ngeen bàyyi dem feneen nit da ngay am fulla. waaw mais bu ñu ñëwee seen patron yi ñu leen gouvernement bi la. loolu indi problème ngeen leen lijjanti leen. amoon nañ fii benn oustaz boo xam ne bi mu amee problème dañu wax mu ni diw la. waaw mais lii ñoom ñëpp xam nañ ni fayeeguñ fekkoon ñoom yëkkati nañ fay sax ñu xam ne fay nañ ñu mën ko wax mais kenn fayeegu si dégguma ko bokk. patron bu feres bu fay. waaw te kon léegi yéex a fay gii Futurs Médias ak jafe-jafe yi lan la kon. man dara laa si gëmul. gëmoo ko billaahi gëmuma ko man gëm naa ni waa groupe Futurs Médias heure bañ daan fayeeku ñu ngi koy fayeeku. mais lii wax lii. bari na mais du Malick kese de. non. mais kilifa dina toog nii ci kaw di ko wax te loolu amut. ma ni la dara du amu si ñi ngay fayeeku nañ daan fayeeku amuñu benn problème dañuy bëgg a wax di wax rek te yaakaar nañ ni wax ji bu ñu ko waxee dañuy taqal gouvernement bi mais seen bopp la ñuy waye di seen bopp la ñuy taqal. déet waay. billaahi ñi ngi fayeeku nañ daan fayeeku maa ko wax. ah bon. waaw ñi ngi fayeeku. nekkuñ ci jafe-jafe. nekkuñu si benn jafe-jafe groupe Futurs Médias laa wax nag. waaw voilà. ok nekkuñu si benn jafe-jafe. kon wax ji lu ko sabab. bëgg a wax di wax rek. képp wala ñàkk xam li ngay wax. d'accord Alaaji